Assalamu alaikum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci seen chaîne Jamaray TV. Ma bëgg nag ngeen abonné ba si cloche bi bu ko defee émission bu ma defat rek ngeen mën cee jot mën ko seetaan. Tey nag liñ leen andi doon nekk jàngoro yi Chlamydia. Chlamydia nekk jàngoro boo xamante ni nii bu jigéen ak góor di sëy mën na ko fa jëlee. Maanaam bu fekkee ku góor ki da ko amee wala ku jigéen ko amee ko, bu ko kenn ci ñoom ñaar amee tëdd ak keneen ki rek daf koy am. Mu nekk jàngoro joo xamante ni nii ñëpp xam nañ ne infection moom tàngoor la ëpp li muy manifesté wu ndax tàngoor bi. Donc ma ne woon nañ ci waxtaan, bu ko defee jigéen ñi ak góor yi ku ci nekk mën cee fagaru, donc mën a xool li nga mën a def ba mucc ci jàngoro jooju. Chlamydia nekk benn infection boo xamante ni nii góor ak jigéen bu ñu seetkee, maanaam ci la kooku jigéen ki wala ku góor ki wala ñoom ñaar ñëpp mën a amee. Ni muy tëddee nag moo di nen nii mooy nekk ay bactéries yoo xamante ni nii kenn ci ñoom mën na ko amee, donc transmettre ko keneen ki mu am ko. Bactéries yooyu nag di jurante ci seen biir ba nga xamante ni nii dem na ba yëf yi daal garaaw, maanaam ñu jur ba fees foofa dell, donc dafay andi ay manifestation yoo xamante ni ay démangeaison la. Mu nekk ay woqatu yu tar, ay mettitu biir lu jëmee ci suufu biir bi jëm ci kanam bi day metti, ànd ak xasan, ànd ak wa ilaa xet. Mu nekk loo xamante ni nii day am benn liquide bu weex bu lett boo xamante ni dafa xaw a nuróog meew, donc buy génn ci kanam ki ko amee, maanaam ku góor ki wala wa ilaa ku jigéen ki. Mu nekk loo xamante ni nii mën nañ koo facc, buñ ko teelee diagnostiqué rek daal ñu ko mën a facc. Niñ ko mën a fajee nag mooy bindal ki ko amee ay antibiotique mu mën koo jëfandikoo. Boole ko nag ay lavage intime yoo xamante ni nii dina mën a permettre nit ki di moytu ak ñu koy jéem a prévenir ci jàngoro jooju. Maanaam su ko fajee ba wér war na ko mën di utiliser tamit deux fois par semaine, donc pour mën di désinfecté kanamam. Mu nekk loo xamante ni nii dafa am solo ndax nit ñi dañuy dox nii rek te xamuñu ne wax dëgg yàlla kanam dañ ko war a toppatoo aussi comme nit ñi toppatoo yaramu nit. Mu nekk kanamu góor wala kanamu jigéen tamit dafa laaj boobu toppatoo. Mu nekk toppatoo boo xamante ni bu am solo la ndax wax dëgg yàlla boo ko defulee daa ci gis loo xamante ni du la neex. Moo tax nag ñu ne nañ def émission bi pour mën a gën a gindi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ngi seetaan, donc pour mën leen dimbali ci lu ñu demee. Symptômes yi nga xamante ni nag mooy présenté wu ci ko am Chlamydia mu nekk comme li ñu wax léegi démangeaison la, dina am ay brûlures, maanaam tàngoor, maanaam buy ànd ak sooy génne ndox, maanaam boo demee ci toilette yi di saw. Noonu laa ko mën a leeralee ba mu leer ngeen jégal ma, mais dama bëgg rek ngeen gën a comprendre. Moo tax donc boo demee ci toilette yi di saw day ànd ak benn lu mel ni comme luy saf tàng jër, nga di ko sentir yow mi ko amee. Donc loolu yëpp ay signe la yoo xamante ni nii war naa mën a gaaw a dem seeti docteur, bu ko defee mu mën ko ci dimbali. Ba tey rek ci cadre infection bi ñu ngi ciy ñëw, maanaam infection bi nekk loo xamante ni nii day wane ay perte vaginale yoo xamante ni c' est d'une couleur blanchâtre. Mu nekk mu ngi génnee tamit ci colu utérus bi, maanaam infection bi ak inflammation bi mu ngi xewee ci colu utérus bi. Mu nekk day ànd ak ay douleur, ay brûlure, maanaam ay tàngat yoo xamante ni bu nit ki di saw en urinant day muy saw, maanaam day ànd ak tàngooru maanaam saw yi day tàng di saf. Donc mu nekk ay douleur yoo xamante ni nii tamit day xew ci bu ku góor ki ak ku jigéen ki di jotee, maanaam day am douleur boo ko amee. L' apparition de petit saignement des fois sa mën na dem ba direct di ci génn, donc yooyu yëpp xam nga ni nekkul lu yomb, lu metti lay doon. Nekk tamit des douleurs pelviennes du bas du ventre. Mu nekk tamit ay douleurs yoo xamante ni nii day xewee tamit ci suufu biir bi, donc loolu yëpp ci cadre infection bi day manifesté wu.
donc sen symptôme yi nga xamanteni ni goor tamit mën nako am ci kaw bu amé chlamydia bi mu nek il peut avoir un écoulement donc liquide ou laiteux du pénis, une sensation de brûlure au passage de l'urine et des testicules enflés et douloureux. Mu nek lo xamanteni ni bu dé ko goor ki mën na am enflement manam gonflement yo xamanteni ni da fay nek ci côté ñaar ki ko goor ki donc li nga xamanteni ni mom mo fay xew moy dina ñewi donc bolé ko tamit tangat manam tangor bu yu genn ci ko goor ki muy saw comme ni muy manifesté ci ko jigen ki non lay def donc and ben liquide bu wex bo xamanteni day genn ci kanam ko goor ki batay rek mu leer ci kanam la kokuma ci ginnaw ci kanam donc lolu tamit déjà dafa don lo xamanteni ni nekul lu yomb donc nek na lo xamanteni ni lu sof la lu metti la parce que wax deug yalla bo soleil say yere lolu di genn sa kanam c'est pas confortable nga nek ak ay nit des fois nak dina am yo xamanteni ni bu démé ba nga xamné infection bi dafa yagg donc liquide bobu di genn day dem ba day am xet donc lolu yeb motax dafa bax ci nit ki bu ko setlo rek mu jema setti docteur bu ko defé ñu jëm ko xol nuñ ko mëna dimbalé balay yef yi di gëna grave la boko fajulé manam mën na dem ba andil la ñak am doom donc mu nekk lo xamné vraiment dafa grave wa dafa grave nit ki mëno tok rek né man lima am mënu ñu ko faj non amul jangoro buñ dul mëna faj mais da ngay téla jox bu ko defé dinañ la mëna téla dimbalé lo rek mo fi nek mu nek ci côté trompe tamit donc man na fa causer aussi des problèmes potentiellement mortel man na dem sax ba andi le fatu manam ndax infection mom boko fajulé rek ni ngui koy bayé diko sétal non lay gëna yaqé sa yaram mu nek lo xamanteni ni dafa wara dañ ko wara faj dañ ko wara suivre té la jox ay antibiotiques nga koy jël ba kéro traitement bi di jeex bu jeexé ci gynécologue bi dina la wax né fim toll ni infection bi jeex na donc mën nga jënd say lavage intime di ko utiliser lolu tamit dina la mëna dimbali benen bi nga xamanteni ni mom lay suggéré moy malade bu atteint de chlamydia manam budé ko jigen ki bu féké ko jigen ké ko am ku goor ki dafa wara faju bu féké tamit ku goor ké ko am ku jigen ki dafa wara faju manam kenn ci ñom bu ko amé kenen ki dafa wara faju parce que du leen dimbali bu féké né kenn ki daf ko am wara faju té kenen ki fajuul après kiko am mën nako transmettre ki amul là ça devient aussi problème bu boba kiko am mën nako transmettre kenen ki donc bu ko defé nak légui jangoro ji day nek sen biir donc buñ ko fajuul day dem ba andil leen infertilité bu nek ñak am doom donc lolu pour mu baña am il faut kenn ki bu ko amé mëna aviser kenen ki wala bu démé séti gynécologue mu wax ko ni daf ko am donc da koy exiger automatiquement que mu signaler jëkkeer ji mom tamit bu ko defé ñu mën ko faj bu ko defé jangoro ji mëna génn ci ñom ñaar mais su fekke ne tamit kenn ki ko am fajuul rek la da fay andi ay problème de te dina dem ba mucc gi ñom ñaar dañuy am problème infertilité mu nek lo xamanteni dañ koy bañ donc traitement wu chlamydia bi ando wo des antibiotiques mën na doon tamit traitement bo xamanteni ni yow nit ki ko am day utiliser laaj donc laaj nek ben bouse d'ail boy xolli manam dang koy xolli nga xamanteni ni xolli nga ko yeb nga jël sa pousso bo xamanteni dang ko def ak woñ donc bënn ko ci laaj bi daldi koy génné ba mu ñew ci fas faso woñ bi nga daldi tag sa pousso tek né bayyi woñ bi légui na budé jigen la dang koy jël nga pénétrer ko ci sa vagin bo paré nga bayyi woñ bo mu nang donc nga bayyi ko di ko utiliser pendant 3 jours donc chaque goutte nga koy def boko defé goutte gi ba beur set nga dindi ko raxas sa kanam ba mu set nga dal di koy defat goutte gi fananal ko tamit ba ci ëlëk sa nga nettoyer wat ko ba mu set defat nonu pendant 3 jours nga xol bu fekke wañé ko na nga continuer ko ba nga xamné dañ na bobu tamit benen traitement la bo xamanteni ni
en dehors des antibiotiques. Parce que am nañu xamanteni ni dañu am allergie ci antibiotiques, ça peut être aussi, je ne sais pas, mais je crois bien que les am nañu xamanteni ni dañuy am allergie. Donc ñoñu mën nañu utiliser l'ail bi pour mëna traiter sa bob. Benen bi nek tamit laurier bi diko tangal manam out sa juroom ñaari xobu laurier def ko ci bol tangal sa ndox ba mu tang nga sorti ko ci baye ko ba nga xamanteni xelni la nga jël ko diko naan diko raxaso sa kanam pendant une semaine nga xol bu tane wu nga continuer ba mu tane len andi non tay nak di len jaajeufal ci setan bi ngeen ñu setan di len wax ngeen sax ci duñu setan ngeen commenter vidéo yi ngeen aimer ko et puis ngeen partager ko ta xox dug yaa di vidéo yu am solo la di len wax nak kenn lu jaam jere ngeen jëf.